nuy na len de nuy na len tay mom dama ñew rek defal len plat bu gaaw poulet au four avec des légumes plat bu gaaw la dal bi nga xamantene do ci sax nek di son da ngay def lepp ci bir rek muy mom pour préparer sama poulet ki bi nak poulet au four avec des légumes mom lay def nga damay jël sama ki bi dugal ci four bi plateau bi top bi mu ngi ni ginaar yaay ni ginaar bi ma raxas bam set la dagate amna yenn yam dam ci baye terre bi pot bi pour mu protéger ko après mom day tax mu gëna noy mu ngi ni légume bu la neex nak mën nga ko jël def ci biir man ma ngi def ki carotte ak pomme de terre ak haricot vert céleri ak petit pois bi mo jël ben soble et demi dag ko parce que soble bu ndaw la won sinon ben soble bu mak rek mën nga ko dagate jël mën nga jël ñaari doomu laaj bala ñett dagate ko ça dépend ci yow rek num la nexé parce que man dama am purée ay bi moy bima len wonon bu am gingembre mu ni mom la dindi touti ak sama numu tudati mélange sauce vert bi ma jaxassé pour def ci ki bi pour mariner ko ginar bi voilà amna curcuma amna ail amna poivre touti mom dal mélange dal la defar rek def ko ci sama pomme tante bu mélange wonon na len ni makoy def rek ay bi mom la def ni touti mo paré bi si mélange bi moy mélange bi ma len di won tout temps ta mo am ay amna ki mo tutati mo poivron voilà amna ki mélange tay la dal ay bi la am curcuma bi waaw ak ki bi mo tutati pas persil chinois benen bi way coriandre voilà hey wadi men la dañ ko effacer sama tour ay mélange d'épices dal la mo nek ni ok boku wissé ci ki bi mom muy mom du jaar sax ngay def laaj xam nga rek def ci touti huile d'olive en tout cas préparation bu gaaw la bi nga xamantene mom do ci son légui man nak li la dagaté affaire yi ma def ni mom lay sorti fi ci souf ay soble bi tant wax na len dañuy jël des prêt neeku ci peuy comme gaay ñu koy waxe ra ñepp ci fuu bi pala la bu gaaw bi nga xamantene mom ak deug do ci son tant ko ci poa bi mom ci jël bi la jël dina am touti ndox mais en même temps tam dina ci def touti ndox mo am ji man nak man parfois dama koy wax soupe ginaar mais du beuri ndox dal touti ndox rek lay am ji do li ni day tax mom xalé yi du lek legi ñom ñepp koy lek bo jaxase kiwe affaire bi ni après ni rek ngay jël rek def ko ci four do ci sax nek di son la wax ni mom ko tayela dog rek mën nga jël sa lepp bayiko mu mijoté nak ci biir four bi bu génné rek nga ñam xorom bék yoy bu dé saxu nga doli mais pala la bu gaaw dal bi nga xamanteni mo yag na diko def ata fa neex bay bëgg dé mu ñew wan dé ko def ko mën na def sax directement ni pour won len rek gaaw bi mi gaaw fiyax moko bëgg defé mi ni rek fiyax ko ci bi ni légui nak parce que
simplement huile d'olive. Ak kiwi nu mu tuddati nokos bi ma len won jël lu tolok li rek gis nga dama 3 cuillère à soupe huile d'olive mom lay jël mélanger ko ci c'est ça mu ni ma jël ben bouillon de poulet bi mom lay def bu la nexé tam dou koy bu ko di def ko ko amul tam mën nga jël xorom bala nga jël bouillon bo bëgg rek non kene ma jëw ki de la dinaar bi koy na jox bu rek on la def ak huile d'olive bo am nga huile d'olive mën nga def outi huile bo bëgg bala nga def ci beurre bala ci neex rek tam do paré rek nek ko ci biir ki fur pan ko di dawul na rek la koy defé nek rek ak say fen xam nga rek di wor mom il faut que mu bolé ci ay mbiram dekk bu sénégalais di touti da ci baax té bu ko défé ma def power bi fa mu touti ma xor ma bo ki bi tak dafa jé di ma wala nek bi diko wol mom la dum xara ma fi dooti tamit poivre bo blanc bi ngi ne tak na mo epis bi ma len waxon gis ngeen ko ngi ne o bisi ko ko amul dal man nga jël laaj rek def ko ci tanto plat bu gaaw la tuti da province platine fait qu'est-ce que défé ni dit bi ma len don won même sauce la rek mais bi pour dinar la tamit amna ay curcuma ki yo pour daf def ci am man dama ko ci def mélange ma pay jax sa sam bop rek bolé ko sama herbe yek yoy pour poulé c'est ça moko défé ni ma ci ñu rek def touti sel bamu bax ba genné ndox nak silay doga di ñam xor bi ndax sax naam de damaay bañ mu ëpp légui ji bi genn ci ginaar bi né nak moy dem ci suuf nak ñaanal ci légui bu ko defé na def ci touti curcuma mo ko ci bëgg mu ngi ni c'est pas forcé nak bu la nexé tam mën nga def nonou rek sans mu am ko mais dokay refatal en même temps da fa ci neex ñu gën ma rek ma sama bir yi di mo presque plat yi mom dama ko togg to dama ci def yeen epic gis nga ki bi mo yoron mom lay def touti ndox sorti ko ci gis nga ni mesure bi tanto demi bi rek la jox am na dara tenir legi gis nga manam def na ben case bi da sanko no male ko sax
Sama gaay bi rek la len may di len wax na mo na bit na resal jam.